Assalamualaikum suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne nag Fatima Rasoul Kunta moo àndaat ak yéen ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Pape Birame Ndiaye ñu ñëw seet si ko fi nga xamante ni moom moo di foire fas yéene waxtaan ak moom parcours am ak waxtaan ak moom ñu bàyyi ko mu nuyu suñu mbokk internet Jolof Info après ñu xuus ci waxtaan bi. asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal rawatina waa West Fall fi nga xam ne fi laa dëkk rawatina yéen ñi nga xam ne waa Jolof Info. maa ngi nuyu bu baax di rafetlu seen teewaay fii. waaw fas yéene waxtaan ak yéen daal incha allah. ñu gis Pape Ndiaye nekk garde du corps tey suñu bëggoon xam benn xale bu góor wala benn nit jugee fële dama fàcc naa tam ne Pape Ndiaye yow la nga koy wax. Pape Ndiaye nekk na nit koo xamante ne ni mu ngi judd le 19 novembre 1990 à Guédiawaye. def formation garde du corps am fu mu ko defee fi nga xam ne moo di caserne Samba Diéry Diallo. nekk niveau 3 en Krav Maga. waaw daj ci lu metti waaw dañ ñaan si lu metti nag. ku nekk garde corps waaw. loo xam ne doo ko wax. loo xam ne duma ko wax. tey papa nga ñëw choisir métier yu nekk ci adduna bi nga ñëw choisir nekk garde du corps loolu passion la wala nu mu demee. waaw passion la amour la te dama yàgg bëgg métier boobu. parce que autant dama doon toog sax école di seetaan télé su ma gisee nit ñi ànd ak président sol ay costume cravate ànd ak président. ma ne man pourtant man su ma màggee lii laa bëgg a nekk garde du corps. macha allah doon ci waxtaan xam nga. yenn saa yi sax ma dugg si ay site internet di leen seetaan. mu nekk métier bu ma bëgg mu nekk métier bu noble aussi. boo xam ne apprécier naa ko bu baax. métier boobu noonu bala nga koy exercer bay commencer liggéey dafay laaj nga def formation wala nu mu demee sa niveau d'étude fan lay toll. waaw garde du corps nag laaj nga ma question bu doy waar nag yow parce que dëgg la foo nga am niveau bu baax si étude mais tamit formation bi si la bokk foo nga def formation ndaxte jàng du doy ndaxte mënoon ne sa sécurité laa yor tey te jànguma ko tey jii maa day taale bu ñu demee fenn lenn mën ñoo dal te jànguma sécurité bi nga xamante ni mën na maa may yoon boo xamante ni dinaa si mën a génn si li ma nekk foo nga jàng ko daal foo nga jàng ko ba pare xam ko da nga koy jàng xam ko ba pare bëgg ko. voilà amour bi surtout. waaw surtout. dañuy gis ñoo xamante ne dañu nekk ay ex militaire wala militaire yoo xam ne dañu leen libéré ñu ñëw bëgg a nekk garde du corps lan mooy objectif bi. waaw mën naa nekk parce que bu fekkee da ngaa jeexal say 2 ans servir pare jeexal. nga bañ a toog ndaxte métier bi métier bu yaatu la bu vaste la boo xamante ne nii dafa am expérience bu bëri bu nekk si biir. tey yow mi ancien militaire wala yow mi civil ñëpp mën nañoo defoon formation bi mais ki nga xam ne en ancien militaire la yaakaar naa ne moom tam bu defee formation bi dina gën a am expérience bu gën a yokk par rapport bi mu amoon. waaw parce que bu dee civil boo xam dafa ñëw def formation rek moom niveau boobu mu yem foofu la yem quoi niveau sécurité boobu mu am bi ñu ko jàngal boobu lay am mais ki dem Bango ñibbi si service armée kooku dina am sécurité bu njëkkoon nekk si moom ak bi si topp bi nga xamante dafa defaat formation daf koy gën a jàppale daal daf koy gën a jàppale si mu jëm si kanam si loolu. d'accord d'après nu ñu déggee ni nga waxtaanee c'est-à-dire que affaire bi yow passion la ci yow durant service bi ñaata combien de temps nga defagum ci métier bi. métier bi nag yàgg na yàggul. su ma nee la bi may njëkk a commencé garde maa ngi njëkk a garde Abdou Karim Sall maa ngi ko nuyu de passage sax moo nekk actuellement le ministre de l'environnement Abdou Karim Sall moom laa njëkk a àndal en 2009 boobu dañoo waroon dem ànd ak président Macky Sall ñu recruter ñu pour ñu ànd ak Macky Sall ndax gis na moom mu ngi jàppale nit ñi te kenn wax taw amul kenn ku nekk si moom. man xaaral ma commencé si moom. si métier bi maa ngi ci commencé 2009. waaw jusqu'à présent yàlla def li muy def xam nga may ànd ak Abdou Karim Sall ñu dem ñu fal ko ATP ñu commencé liggéey ainsi de suite ñu pare si loolu bu ma ànd ak président Macky Sall tey xam nga di sant bu baax ak ñu bëri ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mën naa lim seen tur waaw di sant bu baax nag ñi nga xamante comme ay Askia Touré ak Mame Boye Diao. macha allah sa liggéey bi ngay liggéey di sekk ñi nga xamante ni comme genre Abdou Karim Sall bi nga wax ak ki nga xamante ni mooy son excellence seen liggéey nan la mel am na rapprochement comme genre di ngeen sekk benn affinité bi wala. waaw au fait nag bu dee ñun suñu liggéey la di ngeen sekk lépp ndaxte sa patron day dem ba day nekk sa papa wala sa nijaay wala sa mag parce que ni ngay liggéey ak moom ni ngay doxalee ak moom la. mooy le respect xam nga di wan ko cër bu jox ko cër bu mat sëkk. sa liggéey nga respecté ko ba mu mat sëkk nga xam yaay kan si biir terrain bi ndaxte en temps de guerre c'est le terrain qui commande. voilà moo tax nag foog ngay respecté nit ñi quoi.
métier bi est-ce que amul ay risques comme tous les autres métiers. bien dit am na risque c'est que suñu Sénégal nag dafa xaw a neex tuuti mais métier bu risqué la te bëggoon naa bu baax nag état Sénégal dugal si loxoom si métier garde du corps ndaxte gis nañ ni doxul léegi boo gisee dëkk bi xaaj bi yëpp mbëri sax léegi bàyyi nañu bëri di dem def formation garde du corps kon l'état du Sénégal dañ leen di ñaanal encore une fois ñu gën a jàppale garde du corps du Sénégal parce que il est temps pour ñu jàppale ndaxte àdduna bi ñëpp ko bëgg ndaxte nit ku am dooleem sàccul feneen agressé wul dem jël xaalisam dolli pour def formation kooku jar naa jàppale ma bëggoon nag état Sénégal ñu jàppale ñu bu baax si loolu. incha allah liggéey bi mës nga ciy dund loo xamante ne daf laa marqué sa vie. waaw. nii la. dund naa si lu ma marqué sama vie sax. mooy sama premier salaire bi may fay si garde du corps. macha allah. waaw ma xam ne lii lii de bett na ma trop. maa ngi doon xaar lu tuuti. mais dama see am lu rëy. macha allah waaw di sant bu baax nag Askia Touré di sant Mame Boye Diao ak Abdou Karim Sall mi tax mu dugg si garde du corps waaw. Sénégal nag nit ñi dañ leen di laaj lay fayeeku mais dañ la tee ne bu ñu leen nangoo wax yow est-ce que di ñu mën a wax lan la leen Macky Sall di jox. waaw Macky Sall son excellence li ñu jox ma dafa bëri. ndaxte président may na ma terrain Diamniadio. macha allah am naa terrain Diamniadio waaw li si des nag waaw loolu la. foofu nga yemale. waaw waaye da nga may na ma terrain Diamniadio bi ñu paree campagne. maa ngi ciy sant yàlla bu baax. c'est grâce nag à Askia Touré moo tax ma am terrain boobu noonu. macha allah toogoon nañ fi temps ñu dégg après ci élection yi avant c'est pas que Papa Ndiaye dafa defoon soog diggante Kolda xaw ma. gars yi gaaw nañ de. gars yi gaaw nañ de. dañoo dégg rek. waaw soog non loolu dara lu woon dara. ay gaañu yu ndaw la woon rek. ay gaañu yu ndaw la woon rek mais du woon dara ñu ngi sant bu baax parce que tam si loolu tam maa ngi sant bu baax colonel Daouda Diop le gouverneur du palais. parce que taxawu nañu xool na suñu santé xool nañu suñu wér-gi-yaram waaw jàppale nañu bu baax surtout nag sniper mention spéciale à lui c'est mon chef kooku noonu c'est un chef pour moi sniper mooy Jérôme je le remercie beaucoup il a beaucoup fait pour nous dafa jàppale sécurité Sénégal dafa jàppale président de la République dafa jàppale jeunesse Sénégal man su ma sañoon sax ñu def ko ministre jeunesse jox ko jeunesse moom sniper. kon laa mën nañoo wax que ni yow liggéey bi daal c'est quelque chose boo xamante ni dafa bokk ci yow. waaw dafa bokk ci man nag parce que man bëgguma beneen métier ci àdduna xaw ma beneen métier ci àdduna bu dul sécurité moom laa jàng te moom daal laa bëgg a amee soxna comme ni mu la ko mën a waxee. ngënd ci samay doom. macha allah tabax ci sama kër ci métier boobu. incha allah. sa cursus bi nga nekk di liggéey nii ñaata mos nga ci garder ay célébrité. waaw bëri na. damay commencer ci ministre de l'environnement. Abdou Karim Sall ndax ñëpp xam nañ ko. garde naa ki nga xamante ne nii mooy Serigne Bass Abdou Khadre. nekk naa ki nga xamante ne mooy ak Baba Diaw Itok ku nekk xam nga ko. nekk naa ki nga xamante ne nii mooy Askia Touré. nos futurs ministres. nekk naa ki nga xamante ne nii mooy ak Birame. ki nga xamante ne nii mooy son excellence monsieur le président de la République le président des Sénégalais de tous les Sénégalais aussi. waaw gàdd naa ko nekk naa ak moom te loolu rek parcours bu baax la. nekk naa ak président rek parcours bu baax la. 2012 ñoo nekk 2019 ñoo nekk référendum 2016 tam ñoo nekk. kon loolu macha allah. macha allah waaw di si sant bu baax sniper waaw. dinaa ñooñu nga leen di garder di nekk ak ñoom di liggéey ak ñoom des fois duñ la sous-estimer wala des fois ñu lay wan ay affaires yoo xamante ni dafay ñagas ci kanam. loolu boo amee rek parce que sa comportement yow garde corps bi te yàlla dimbali na ma loolu musul am sama diggante ak ñoom musuma leen wan ñàkk fayda musuma leen wan dara dem na sax ba ñoom doom lañ ma jàppeetuñ ma garde corps damay daw sax pour tijji buntu bi nga gis ñu tijji buntu bi wàcc waaw mais xam nga loolu sant yàlla rek. waaw ak wóolu sama liggéey bëgg ma. xam man may kan loolu waral loolu yëpp di sant nag di wax bu baax nag képp koo xam ne da nga ne garde corps nga fii Sénégal dama nga defi formation ngir yàlla. parce que dañuy gis ñoo xam ne dañuy xëy rek. dañuy xëy rek waaw ñëw sol seen tenue ne garde corps la encore une fois je lance. loolu yëpp dafa mel ni bras long moo koy waral wala genre. du bras long parce que tenue yomb da nga dem Colobane ñu jaay la tenue nga sol. ah bon waaw nga sol sa tenue
loolu du am risque. amul am na risque tey jii boo demee nga xamante ne jël nga kenn ne ko mu kaay gàtte bi kooku jël indi la si moom te defoo ko lu baax. xam nga loolu risque la. tu prends ton argent nga dem def sa formation garde du corps yomb na 300000 nga fay nga def formation 200000 nga def formation. formation bi combien de temps lay durer. 45 jours la ça te donne 1 mois 15 jours. 15 jours c'est ça. Si vous me contactez waaw ñu dem def formation rek. c'est gars yi yomb na de Krav Maga bi waaw c'est ça. sa diggante ak say mbokku garde du corps ngeen bokk liggéey bi nan ngeen am ngeen affinité wala dafa am des fois doo leen am ay discordance. waaw sécurité na dafa fiir kii garde corps yow garde corps la liggéey rek moo leen boole si terrain bi nuyoonte jeex na mais amul toog waxtaan mais à part liggéey nag bu jeexee di nga am sa xarit. mais sécurité lu mu gën a bëgg mooy que ne boo wàccee si liggéey dam toog sa kër bàyyi sa xel concentré wu ndaxte xarit yu bëri duggalante bi génnante bi baaxul si garde corps. baaxul si garde corps demal beeg dikka beeg yooyu yëpp baaxul si garde corps daal li gën boo wàccee nga toog sa kër toog loolu daal moo gën si garde corps. on peut dire que daal métier bu noble la. métier bu noble la métier bu risqué la métier bu discret la métier boo xamante ni daal boo si duggee rek tant que dugg si bi doo xam monde métier bi mais neex na trop. macha allah neex na trop. ça se voit bien que neex na ci yow parce que à chaque fois ñu laaj la ci métier bi boo koy wax da ngay sourire. waaw neex na trop parce que nii damay sant bu baax ndaxte bientôt rek xam naa ne dina am lu ma jot su ma ko jotee dinaa la ñu waaw. incha allah incha allah rabbi. waaw kon nga wax sa mot de la fin ak tàggatoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Jolof Info ba pare nag nga wax suñu mbokk te internet yu ñu abonné aussi. waaw maa ngi nuyuwaat ñëpp. di nuyu suñu waa kër di nuyu sama famille bi yëpp. nuyu sama papa di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy Askia Touré encore une fois ak Mambo Diaw. j'insiste maa ngi nuyu bu baax di sant bu baax sniper bi nga xam ne moo tax ñun ñëpp ñu xam ñu. waaw di wax ne nag Jolof Info moom gars yi nañ abonné. te xam naa ne après lien bi naa ko tas ñun ñëpp ñu abonné. incha allahu rabbi voilà. kon Pape ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm tamit dal bi ñuy dalal fii kontaan nañu trop Jolof Info ñu ngi lay remercier di la jaajëfal bu baax a baax.